nee na bu ngeen xëyee da ngeen di def coono muy seen noflaay maanaam da ngeen ko inversé bu ngeen di sonn da ngeen naan lii mooy noflaay te kat coono mooy joxe noflaay mu ne fab leen coono def ko muy seen noflaay nee na fab ndigal wéttalikoo ko nee na nit ku nekk war nga foo toll ndigal loolay jariñ jóge sa kilifa nga nekk ci loolu mooy tax a mucc mooy lay wéttali waaye nag bu leen wéttalikoo ab jaam de loolu la wax ne jaam boo fi wéttalikoo bu tukkee dootoo ko gis bu la bàyyee dootoo ko gis bu faatoo dootoo ko gis nee na wéttalikoo leen ndigal ginnaaw yàlla lim digle du fi jóg ne wéttalikoo leen ndigal yi jaam boo fi wéttalikoo di nga toog ba dootoo ko gis bés bu set nga gis ko suuli soxnaam bés bu set nga gis ko suuli jëkkëram bés bu set nga gis ko suulee xaritam wala nga jékki-jékki laaj nit na ko an sa waajo mu ne yuwe kooku gëj naa ko gis la te boobu tuddante nañuy doom lu ne seq nañ ko moo tax Cheikh Ibra ne bu leen wéttalikoo ab jaam de wéttalikoo leen ndigalu yàlla li mu ne na ngeen fab naqar def ko muy bànneex loolu nag moo jafe Cheikh Ibra nee na fab leen naqar def ko muy bànneex adduna naqar kese la nee na yow yaa am philosophie moo tax Cheikh Ibra moo philosophie léegi nag solution yaa ngi nii nee na da ngeen di jël naqar def ko muy bànneex maanaam loolu la naqar lu nekk nga philosophie ko ba mu neex ci yow waaw am na ku mas di wax benn waaye nan ko dama bëgg nga xam ne ab taalibe dong nga kooku ne ko nag foog ma neexal la ndax man taalibe dong laa bëgg a doon te defoon naa duma ko doon mukk te yow mi sàmm noonu yaa ma ko wax xam nga Cheikh Ibra bi muy dem bi sëñ Tuubaa di dem ci géej gi daa am ko ñu ko woo mu ñëw ñu ne ko lii lépp yow jay nga ko jaye ba mu ñu nii nag ñàkk nga ko ñàkk nañ ko toogal ñu toog dootoo ko gis ndax tubaab ku mu yóbbu du dellu si ah Cheikh Ibra nee na ma muñ ko rek def ko bànneex waaj ne sëñ bi am ay at ci géej gi dellu si nee na ba yëf yi riir ba riir gaa yi sikkar ne lii lépp yow ay faal mu ne ah ndekete aw xas dana mujj doon aw tagg nee na jàmmkatu yàlla dëgg li nga koy xase mooy doon aw taggam waaw waaw gis nga am murit boo ko ne yaa bon dalaa war a wax ne ah moo tax ma topp sëñ bi bon donc nga tax ma topp sëñ bi ne bu ma baaxoon du ma topp kenn xam nga kooku dootoo ko mën a xas ah mu wax nag loolu mooy ak murit maanaam lañ lay xase mooy doon sa tagg ëllëg waaw mu ne bu boobaa bu ngeen xëyee da ngeen di fab ndigalu suñu borom yi def ko sëriñ bañ a jël aw sant def ko sëriñ aw sant du sëriñ Cheikh Ibra nee na aw sant du sëriñ déedéet nee na ndigali suñu borom yi mooy sëriñ maanaam ki nga xam ne dafa teg tànkam ci ndigali suñu borom yow ba am li mu am ci suñu borom Cheikh Ibra nee na kooku jaamuñu ko ngir toppuñu ko ngir sant yow mu sant dañ ko topp ngir li ci moom mu ne bu leen ko def tey fi mu nekk ni bari na ñoo xam ne aw sant rek lañ def sëriñ Cheikh Ibra ko wax te kim ko wax mu ngi ni sëriñ Talla Ndiaye Touba Fall la ko wax maa la ko wax moo ko wax waaw moo tax nag loolu mu ñu doon baaxee moom mooy solution jamono ku jël bànneex jël sa naxar def ko bànneex léegi nga dem ku jël aw xas def ko aw tagg léegi nga dem te nit ñi li ñu gën a bañ mooy ku leen xas nit ñi li ñu gën a bañ mooy ku leen teg naxar kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax Cheikh Ibra nag leer googu nekk ci alxuraan moom la Serigne Touba def ci moom nga sëñ Massamba kii maana suñ borom la Serigne Touba da ko masa woo ba mu ñëw mu ne ko Massamba demal fii ci dëkk bi njaareem la woon nga fekk fa ku yàlla moom nga àndil ma ko sëñ Massamba dem ca dëkk ba fekk galère yi gaa yi nga xam ne prisonniers yi ñu ngi defar benn waaye ba di ko waaj a denc bu bon sax waa ji sele la tuddoon sele sëñ Massamba ne ndax mën ngeen ma ko jox Sëriñ Tuubaa ne ñu jox ko gaa yi ne ko moom koy yóbbul rek kii moom amul woon solo ndax fii la nekkoon di raxas moo doon raxasal prisonniers yi seen wanag yi
sëñ Massamba jël ko andil ko Serigne Touba loolu liñ ciy nettali dañu bëgg a xam wan nit ñi Serigne Touba fa muy fekk nit ci bon ak fa mu koy yóbbu ci baax loolu moo mat a xam te sele musul xam Serigne bi moom njaarim la nekkoon di raxas ay wanag ñi yenn ko andil ko Serigne Touba mu ne sëñ Massamba def ko ni bu doon yaa fi jógee ni nga bëgg ñu def la sëñ Massamba toppatoo ko sëñ Touba ni futiin mbubam ne ko nañ ko solo nañ ko yóbbu fële ci sëñ Sirilo nañ ko fa dem denc daal di wax ne fii ak ñeent fukki guddi ko fa fekk dem àjjana sëñ Amadou Saxir Mbay na ko mbaa waa Louga ci lañ bokk ma nga woon ci jotaay ba mu ne ko defal nañ leen ko loolu moo tax ñoom ñu denc foofu nit ñi di wax naan duñ dem Touba nangam ñàkk xam laa asaluka ilal mawaddata fil xurba sëñ Touba leen ko defal foofa mu daan ne ba mu yàgg mu ne bàyyi leen ko sax wool leen ma Ibra Fall ñu ngi toppatoo loolu mu ne ko Cheikh Ibra sa borom xamal na ma ne fii ñeent fukki guddi koo dajal mu dem aljana Cheikh Ibra ni bëri daal di summi dàll yi sëñ Modou Mbend Fall ne ko Fall solo dàll naaju daa tàng mu ne ko xanaa déggoo li suuf si wax suuf si nee na ma texe googu maa ji war a dëgg jëkk dimbali ma rek doxe tànku neen sama kaw daan ne waaye nag nañ ma dimbali ba ñi defee ne duñ taxe nañ ma jëkk a gis ñeent fukk guddi la Cheikh Ibra def di wër li tax ab taalibe lu saa boo demee ba defe ne yaa ngi koy teg naqar yaa ngi koy teg bànneex fekk ak goo foofu nag sa taalibe des na sëñ Yaaram Mbay dafa dem njaareem ci marché njaareem boobu dégg ku naan Cheikh Ibra Fall du góor du julli sëñ Yaaram moom militaire la woon sëñ Yaaram def waa ji noo xam ne nii kenn mësu koo gis nga xam ne duma na ko duma yoo xam ne doy na waar naka mu ñëw ak si Cheikh Ibra ne ko Yaaram loo mel ni ku doon jëflante mu ne ko dara defaal mu ne ko déet waxal rek lu xew mu ne ko kay li mu wax rey ko dagan mu ne ko rey mu ne ko sa jëmm ji kay am lu mu wax mu ne ko man lu ne wax nañ ma lu dul Ibra Fall wasin na bi dégg naa te dañoo xam ne buñ ko waxee kenn du ko gëm moo tax ñu tàyyi koo wax ndax góor du wasin lu mu wax mu ne ko ma dafa taxaw ci digg marché bi ne yow doo góor doo julli mu ne ko nga def ko nag mu ne ko dootu ko wax de mu ne ko waxal ni nga ko def mu ne ko duma naa ko duma yoo xam ne bu ko nit ñi jëliwu woon sama loxo day faatu ok wax ma jërëjëf Cheikh Ibra ne ko tooñ nga ko ñaari yoon ndax wax na dëgg nga duma ko àdduna metti na mu ne ko Fall wax na dëgg mu ne ko waaw ñaar yooyu mu wax doonuma ci benn duma gor duma julli Fall loolu day na waar mu ne ko waaw man sama ngor jaay naa ko Sëñ Bamba jaay ko sama njulli waa ji foofu la waxee déggal na mu ko rafetal mu ne ko waa ji li ma doon la wax nga duma ko dañ koy wër nag ba gis ko jébbalu ndax wax na dëgg wax li am nga duma kon melo woowu moom mooy melo wi taalibe war a am jël naqar def ko muy bànneex jël coono def ko muy noflaay jël aw xas def ko muy aw tagg xaw ma nag ndax li ma wax dégg ngeen waaye ku ko jëfandikoo doon murisaale kon ñoo ngi leen di gërëm bu baax di leen